بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Sun hadith bi ñu jang ci kitab bat il wahi ci sahih imam bukhari rahmatullahi alayhi moy hadith ñettel hadith bo xamne ni muallif rahmatullahi alayhi mu ko jele ci serigne bu ñettel yahya ibn bukayr amuy abu zakaria al quraishi min akhbarana lays mu lays ibn sa'd ibn abd alrahman al misri an uqayl mu uqayl ibn khalid ibn aqil جل ابن شهاب مي محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله ابن شهاب الزهري المدني من جلنا عروة بن زبير من جلنا عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أنها قالت أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم orba day netti min sun ya aisha netti nako yunus sallallahu alaihi wasallam luñ jëk tambali ci mom ci wahyu gi la wacc mom moy ar-ru'ya as-saliha moy gentu gu yiw go xana dañ koy won ci ay nelaw gentu gogu daan nako dikkel am yu bari bari yuñ koy won ci ay nelaw lu tolok diirab am nañ wax juroom benn weer yo xamne ni ñing ko amna ñu koy won te xam nga ne gënt ak yonente alayhim salawatullahi wa salam ab khalid ci ab jama ci nubo wa comme nako yonente sama waxe ci hadith bi nek ci muslim mi ne gënt ak yonente ab khalid ci khaju nubo wi mo tax bo xole yonente yalla yi alayhim salawatullahi wa salam li upp ci li yalla tambale ci ñom di len feñ ngir jox len nubo wa moy ci gënt lay doon yonte sa sa mena ar ruya salihah fi nawmi lol la ñeek wax yi ñeek tambale ci mom fa kana la yara ruya illa jaat misla falaq as-subh ne lu ma sa gënt rek lolou day feñ ci kanamam comme ni baddi sété nga xana melni lo xana dafa faddu won ci mom wala dafa muur won ci mom gisut ko su bad sété ba mu leer ni muy jakarlo ak mom su gënte dara su bad sété bu xey non la koy gisee suma hubbiba ilayhi alkhala ganasi gi yalla soplo nako wet mu bari lolou moy beug di wet mom kenn de khalat ci mindi fi borom bi subhanahu wa ta'ala de khalat tam ci kawti fi borom bi bari won lu moy beug di wet lol mom yunus sallallahu alaihi wasallam min wa kana yakhlu fi bi ghar hira da na yi wet ci ben mountain bu ñi wax ghar hira nek ci chamoñu makka boy dem minan digante ma kaaba gi tolok ñetti mail wolu ko su tuti doj wo beraana lol lum faran faral di beug wet fayatahannas fihi mu fay taxaw de tete atahannas buñ ko waxe moy moytu lepp lu koy jural bakkar atahannas buñ ko waxe moy moytu lepp lu koy jural bakkar mu di ko moytu ngir jaxaso ak nit ñi wala di tok ak nit ñi wala di faral di and ak nit ñi man na lay jural wax lo warta wax wala def lo warta def wala xol lo warta xol motax buñu xolé ñu bari ci jami yalla yi baxi bari na lu ñuy jël ay waxtu ci seen dund gi yo xamne dañ koy faral di ko wétu amna ci wétu yo xamne luko sabab moy bëgg jaamu yalla amna ci yo xamne luko sabab moy jur leen di ma moytu leen di jural bakkar amna ci lo xamne luko sabab moy xalaat ci kawti fi yalla wala ci mindi fi yalla yi amna ci yo xamne luko sabab moy di wetali ko borom bi subhanahu wa ta'ala wala di jema khalat ci yenn xam xam yo xamne ñu koy geussu yoy yeb da na tax nit ñi ko nit yalla yu magi da faral da bëgg wet rawat na ci yonenti alayhi salawatullahi wa salam da na ko gëna tamuy tam ci waxtu gudi motax na kana yakhlu bi qar hira da na faral di wet ci mountain bu ñu qar hira mountain bo xamne mi nga timon makka ca kaw bo fa toge ya nga jëno kaaba gi bokk na ci lam fram faral de def de xol kaaba gi ak itam di wetaliko borom bi subhanahu wa ta'ala
ak itam di sori nit ñi ba lu bari ci jamono xam nga ni jamono bobu non la upp ci ay bokkam ci lañu nekk moy jaamu xërem nekk ci yu bon ba jaamu yalla yi ndan def sax jaamu yalla ci anam bu ñaaw lañ ko andefé ñi war kaaba gi yaramu neen lañuy def di fecc ci kaaba gi onel alquran wa ma kana salatum hindal bayti illa mukaan wa tasdiya sen julli ci kaaba mo nekkon fecc ak tatchu lolou lañ dan jaamo yalla ci kaaba kon yoy yep ngir bëggon ci mucci taxon na muy faral de bëgg wet ndax legole man na am nga bok ci fay bo xamne ni la la ci musar rek moy ngay daw di len sori waye wo len jégué ñaakur mukk nga dugg ci sen biir wala nga jax sok ñom ci yenn yi mina wa ta'abbud al-layali mina yatahannasu ci na moy di jaamu yalla ci ay guddii zawatil 'adat yo xane yu limula qabla an yanzaa ila ahli li jitu muy delu ci njabotam da na fa tok ay fan difa fanana ka yendi fa fanana ka yendo balamu yobale won ci lek ak nan jeex mu del ci wat ci keur gi defero wat wajjal fam setlu mu yobalo ci lek ak nan ak yiri mu sol dem delu ci qur wonun waya tazawwad lizalika mu yobalo ngir wetay am wo ñam wo mu soxla wala ndox mu soxla wala yiri mu sol delu ci place bo nga xane fa daan tok di faral li wet suma yarjo ila khadija ganasik mu delat ci sona sidi khadija fayatazawad limithliha mu yobalo lu melni lamu yobale won mine ci lol la nek ci lol la nek hatta ja'ul haqq ba wahyu gi feñu ko wo fi ghar hira ci khunt mom la ko fek mu gharu hira min fa ja'ul maluk malaika mu daliko ñewal ba mu yexse lim ko ñak wax moy iqra jangal fa qala fa qultu ma ana biqari yunus sa min ma wax ko nako man duma jang kat min fa aghadhani faqattani hatta balagha minni aljuhd ne mu japp ma njettuma segal ma bama yekne ab ciono feñuna ma wala ciono dikel na ma ci don non suma arsalni mu bayi wat ma min ma iqra mun ma jangal faqultu ma ana biqari manakum duma jangkat fa aghadhani faqattani althaniya mu dap ma japp mu delu ma jappat njettat ma yoni ñaarel hatta balagha minni aljuhd bama yek ab ciono sama arsalani mu deluma bayiwat minima iqra minima jangal ma tontu ko lamako tontu ne ko ma ana bi qari man duma jangkat fa aghadni faqattani althalitha mu deluma njettat benen yoni ñettel basma bu bax bama yek ab ciono minima iqra bismi rabbikal ladhi qalaq qalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam jurumi ayyu la ko wax ne ko jang ko yoni ñaaral yoni ñak yeb ni ko wax moy jangal ko xane man te bind man te rit master duggu school master duggu dara nga ne ko jangal du xam lu muy jang waye bam ko ne bismi rabbikal ladhi qalaq satur borom bi nga xamne mo bind te bok na ci lamu bind qalaqal insana doomu adama ci la bok te yow kenn nga ci doomu adama yoyu nonu mo bind doomu adama min alaq ci tokontalu maniyu iqra wa rabbukal akram jangal sa borom mo moy ki teddi ki wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam sa borom bi nga xane moy jangale te la moy jangale li ci upp mu ngi koy jaarale ci li ñi bind 'allama al insana ma lam ya'lam mo xamal doomu adama lu mo xamu don yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci ay la borom subhanahu wa ta'ala wacc ci mom ci alquranul karim bam ko ne bismi rabbika xamal na ko ne ko am nga borom donte yunus bi sallallahu alayhi wasallam nekkon na ci xalam mi ne ma am na borom te lolu le uppante wa makka jamono bo xamne ni am na borom am nañ borom bo xamne ni buñ len waxane sen yalla yi ngeen di jamu luñ len di wax ma na'buduhum illa liqarribuna ila allah sulfa dañ len di jamu ngir ñu jigeel ñi suñu borom bi yalla kon yegon nañ ni am nañ borom yoni sa bokkon ci ñooñu yeg na am na borom bu fi nek don ta xamagut ko way xam na am na borom ñi ne ko sa borom bobu nak mo bind lepp lo gis lo xam ak lo xamul buñ ne qalaqa waxut ci andi wut mafhunam bi mi daf ko ne mo bind rek la mo bind asmani juroom ñaar ci la bok suufi juroom ñaar nit ak jinne ak malaika lo xam ak lo xamul lo gis ak lo gis yep ci mi def yalla la bokko mu daldi fedd li ci isma fiil bobu non ne ko mo bind nak ta bok na ci la mo bind doomu adama bo xani mu ko jaarale ci lumbu deret qalaqal insana min alaq minako iqra jangal wa rabbukal akram sa borom moy ki tedd
nit doom adam limu yeungatu ci adina lepp ngir utiranga moko ci sab mo sab ak yeungatu ci lolu lepp lo gis doom adam yeungatu ci kosu xamal na tiranga am na ci out even satchi buy satchi kuy nan sangar kuy tox sigar yeb boko laaje lim fogg ni moy ne fof la tiranga am nek fof la ma am tedd nga am nek mo xamna ko nak tiranga fa sa borom da nek mom ni yalla walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la ya'lamun mine ko sa borom bobu nak mo xamal mo jangale te itam jangana dom adam limu xamudon mota yalla wax nako ci ben ay ne ko sanuqri'uka fala tansad man ma lay jangal wax nako ci ben ay ne ko arrahman 'allama alquran yalla moy ki jangale alquranul karim kon lim ko na allazi 'allama bil qalam yalla limuy jangale rawat na la ay ci mbiri dine luñuy bind lay don xam xamu dine amul li ñu wax ne li secret la wala li mbiri batin la dedet xam xamu dine li ñuy jangale li ñuy bind lay don ñi man koy gis man ci tek bu xamne li ak li ak li la motax yoonte sa ansan ci hadith imam tirmidhi mu wax ne li yalla ñëk bind moy qalam wa qalam gi ne ko bindal lepp lu nara am fek ba adina jexé ak namuy amé ak famuy amé yalla ku fonku am bind la tuduna qalam ci alquran gën ci mom mais nun wal qalam wama yasturun yalla ma ngi gën ci qalam ak lepp lu muy bind ci la ko wax fi ne ko allama bil qalam yalla mo jangale ci bind allama al insana ma lam ya'lam te jangal na doomu adam lo xam doomu adam mas koy xam ndax ñi upp ci doomu adam yi mas ñi xam kuy sen borom mas ñi xam luy sen aq borom mas ñi xam luy sen aq ci sen borom lool yeb yalla jangal na ko ci rew kon ñi juroomi ay yi moy ay ñeek wacc al qur'anul karim ci diir bo xamne yunus sallallahu alaihi wasallam ak wax yi mu ngi koy feñu da nga ñewé ci gënt da nga ñewé ci yenen mbir ba yalla wacc wam ay yi ni min faraja biha rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci la dal di delu ak ay yoy nonu yarjufu fuada mu qalbi di lox di baj baji fa daqala ala khadija mu dal di ñew dugg ci sonam ci khadija bint khuwailid radiyallahu ta'ala anha mina ko zammiluni zammiluni murma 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 yegne da yaramam bi mi ngi sedd yaram ba nge lox yegne dal ci yaramam lo xamne bok rek namu melon te li sabab lolu moy gis na lo xamne yaramam attanul ko fa zammaluhu ni dal di ko mur hatta dhahaba anhu ar-raw batti ge den ci mom fa qali khadija wa akhbara al-khabar mu dal di o sonam ci netti ko lamu gis ak liko feñu mina ko da laqad khashitu ala nafsi man amna njaqra sama bop dal ne limay feñu ni dal bo sagane lima nara lor la wala luma nara jural musiba la kharija ne ko kala lol do amuko wallahi la ma yukhsika allah abadan yalla dula gatchal dula toroxal ta kharija lolou fum ko sukandiko moy yi muy wax sini ne ko amna loy taxaw diko def ci mbok gi ak ci nit ni kenn du taxaw di def lu bax lol yalla diko toroxal wala mo diko gatchal minako innaka la tasilur rahim yo dang yo kuy jokk bok nga wa tahmilul kala da ngay yenu nit ñi seeni jafé jafé wala da ngay dimbe nit ñi seeni problème wala da ngay dimbe nit ñi ci seeni yitté wa tuksibu al ma'duma da ngay itam dimbalé ku ñak wala da ngay jappalé ku ñak dang koy fagul diko dimbalé diko jox wa taqri ad-dhaifa bok na ci sa melokan da ngay téral gan wa tu'inu ala nawa'ibil haqq da ngay dimbalé nit ñi ci xew xew jamano yu bare bare yu gar nit ñi ku febar nga jappale ku tele nga japp gi yi ngay def ci yu bax yi ñu xam ni donte yoyu boba diina wacc gu bay wax ne li lu bax wa lu bon la waye fitra bu yalla binde doom adama fitra bu mo xamal ne li lu bax la ma dimbalé ku tele ma jappale ku manut teral gan dimbalé nit ki ci ay cionam yoy ñom ñepp xam ne li lu bax lo xana xel na nga ne lu bax la minako bam ko waxe lol ko ne ko yi dal kenn di ci taxaw diko def yalla dina toroxal wala mudila seta wala mudila gatchal motax mané li nga ragal ci sa bop lol do am mina fantalaqa bi khadija hatta atat bi warqat ibn nawfal ibn abd al asad ibn abd al azza ibn am khadija nena khadija dal di jog and yunus sallallahu alaihi wasallam dem ci warqat ibn nawfal ibn asad ibn abd al azza ibn am khadija nga xane do mu baye taxlon ci khadija min wakana imra'an tanassara neena wayalon jo xane dafa nekkon ci diina nasran ji fil jahiliya jamono nga xane wa makka ñi upp ci ñom ñi ngey jamo ay xaram nekk ci jahiliya neena waraka kana yaktubul kitab ala ibraniya daf daan bind ci bindame ibraniya moy ci lakku yahud
jangon nako mo xam ko lol dan ci bind mo waraqatun nawfal fa kan yaktubu min al injil bin ibrahim dan bind bible bi ci lako nga xam moy ibrania ma sha allah an yaktubu ci liko ci yalla mayon nga xam man na ci bind wa kana shaykhan kabiran qaramiya neena bo maglo mo magge mo xane mi nge gumbasi khadija ne ko yabna am yo sama do mu bayta isma' min ibn akhika deglu sa do mbok mi ni ay mbok mi liñ ci nam rek mo bayam ño mo romanti won wala ño bok wenn askan wala ño bok dekk ci dekk bi waraqa wa yunus sallallahu alaihi wasallam ibn akhi ma za tara lan nga gis fa akhbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabara ma raa mudalliko netti xewar lamu gis fa qalahu waraqa waraqa ne ko hadha an-namus alladhi nazzala allah ala musa min ko li moy namus bi nga xamne ni mom la yalla dan wacc ci yunus yalla musa alayhi wa nabiyina salawatullahi wa sallam namus buñ ko waxe moy ku yara xam xam secret wala xam xam bo xamne ni mo jëm jo xam mané su koy gis dal on namon ci namos moy ñom duñ ci ra wax moy malaika xane nit mënu koy gis wala jinne xane mënu ko gis mom lañ dan tuddé yu mel non mina ko li moy jëm ji dan wacc yonti yalla musa ci jamono ci la ko warana ko ya laytani fiha jazaan ma ngi don ngeeju jamono bi la sa mbir me feñ di jog fekk ma nek ndaw ya laytani akunu hayyan ma ngi don ngeeju itam de mebet jamono fekk may dundu is yukhrijuka qawmuka jamono nga xamne sa mbokk dañ la genn dekk bi yonte sans sans ko aw mukhriji yahum ndax dañ ma genn dekk bi wara ko ne ko nam lam yati rajulun qattun bimithla ma ji'ta bihi illa udiya mine ko li nga nara andi ni amul kenn ku ko massa andi ci adina lulut na ay bokkam dinañ ko nono te bokk na ci nono ga lamoy juru dañ dem ba duñ xaj ak mom ci dekk bi ñu genn ko dekk bamu lolou bu ngeen xoy li upp ci yonente yalla yi alayhim salawatullahi wa salam fañu juddo di yewuñ fa la sabab lolu moy bundu xatal ak xatal go xamne seen mbokk xatal nañ ko ba xajawtu ñok ñom ñi gaday dem ci benen gox ci gox adina bi yalla waxna ci alquran ne inna ardi wasi'a fa iyaya fa'buduni sama suuf si yatuna lima soxala moy ngeen jaamo ak fu ngeen ma man di jaamo lolu moy lima soxala waraqana ko in yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzara mino ko bis bu la say bok di genn de suma ko fekke won dana dimbalal dimbal lu mat dimbal lu am doole dana lako dimbalé mais suma lam yan bash waraqa an tufiya mais dir bu gatt len ci tek waraqa dal di fatu genn adina li moy hadith bi nga xamne ni sunu ya ansha moko netti hadith bi bok ci li ñu tuddé marasil sahaba hadith mursal moy ko xamne ni hadith bo xamne kiko netti li xexaw bi fekke wul ko ndax li muy xew sunu ya aisha judogut li muy xew bo sunu ya aisha judogut tek nañ ci ñetti at wala ñentel at bi ci la aisha dara juddu kon aisha mako solo kon suy netti luñ ko netti la lool lañu tuddé mursal waye marasilu sahaba la man na am né yoni sansa moko netti li wara moromu sahaba moko netti li waye li won sunu ya aisha fekke wut ko xew xew li ci ñëk gëna am solo rek moy yoni sansa niko wax yi gu doon feño ak li ñëk wacc won ci alquranul karim moy suratul alaq bi juroomi ay ñeeki la ja top moy mudassir mo ci top ya mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir lolu mo ci top mo ta borom xanga da wax ne ci ay bi ci lako yalla defee muy yonente ci mudassir ci lañ ko defee muy mursal fi lañ ko defee muy nabiyyu ci mudassir ci lañ ko defee muy mursal nekku ñu yoni waye fi mom baba yalla yoni ko ci kenn bu han amone ak rasul lol ci mudassir lamé li lu bari itam ci tire tarikh li ñi wax moy ki ñëk gëm moy abubakar ci goor ñi ci jigen ñi khadija ci ndaw ñi ali ci jami zaid ibn haritha way ñi ñëp bala ñi gëm yonte fekkon waraqa moy ñëk gëm xana ñi nga xamne ñoo dund ak mom gëna way ñom ñëp waraqa moy ñëk gëm ndax waraqa bu may gëm yonente ak yonte bi sallallahu alaihi wasallam bobu yonte bi sa xamagul ne mom yonente la bo mom ci bopam xamagul ne yonente la motax ci tabakhar ibn saad yoni sa sama mung fay netti ben hadith mi ne yalla won nako keur waraqa ci aljanna ak ay gardien yu maga maga mag ak ay tax yu mag ñuko fa yalla tabakhal saxalna won na sabina waraqa nit ak aljanna la li jitt mom yoni sa sama muy de ndax waraqa dafa mel ni najashi jamono bu yoni sa sama di feñu mung ko fekk mu japp ci dina yoni yalla insa gi nga xane ci la insa nekkon nga xane raxuñ ci dara bole wuñ ci dara lu ci bokku bo makka ñata nek ci dine dañ leen di compte ay baram passé wuñ warax passé wuñ ñet nit wala ñent waraxa mi kenn la ci won té boba ñi ëppon ci ñom seen diiné dañ ko jëgaani won moy dañ ñëne mon sham ak dañé fa ak labbe
jang fa dinaay yonti yalla isa ji comme ni mu ñewé won ni ko yalla joxé isa nga xane gëmuñ né isa yalla wala doomi yalla wala nangam la wara ko ci ñu ñu la bokkon motax kéra ba khadija ñewé andil ko yonti sansa mu netti ko lim gis ci la ko né ki likoy feñu moy la doon feñu yonti yalla musa ak yonti yalla isa motax ki ñëk gëm yonti sansa moy wara ko ñu nofal mi amna ay ibar yu bari ci nek ci hadith bi bokku na ci li ci gëna am solo moy ci lako yalla yoni ñaaral bi tam wonane important jang ci l'islam ndax yalla bam koy yoni waxul ko ne ko gëm ma ndax ngëm man ta am ta xam xam amut waxul ko ne ko demal jaawuma ndax jaawu man ta am ta xam xam amut waxul ko defal lu bax ndax ken man ta def lu bax and ak na xamuloko kon kuy dugg ci din liñ la ñaka wax moy demal jang motax liko yalla ñaka wax moy demal jang iqra lak adamal jang bo jangé ba xam kuy sa borom ding ko jaamu ding ko gëm ding ko jaamu bo jangé ba xam lu bax ding ko def motax diiné fa ci nit tambalé moy jang ñaaral ba ci lesitam bokk na ci li ci feñ moy yitté ak farlu go xana Khadija farlu nako ak itam deugar guma deugar ci mbir and ak lu mbir me tidlu tidlu ay tewol mi nga and sagom ak dalam ba man koy defal dalal ko jaar ak mom fi wara jaar ak mom and ak itam ne Khadija jigen la jo xana kuy yew la kuy baye xelam la donta xamagut lu bax ak lu bon ci jangalem diiné waye xamna ko ci fitra bi nga xamne ci la yalla bindé doomu adama amna jëf yu bax yo xana koy def ci ko suuf xam ngeen lu bax do ngay dajet li yalla wax ci alquran hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan wa amna jeuf yi bon yo xamne koy def ci suufitam xamna ñu bon dong lay dejet moy wajza'us sayyi'atin sayyi'atun misla ci fitra bobu Khadija xamna ni yunus sallallahu alayhi wasallam yalla du ko gatchel du ko toroxal mukk ci ko suuf and ak yu bax yu muy def and ak itam ne ma japp ci sanal diine dafa am solo lol waraka lu ko dimbali ci lolu dafa fekkon mu japp ci diine ci insa nekkon tay bari na ci ñun ño xamne ni lañu nekk da ko tuddé diine bu yunus sallallahu alayhi wasallam del ci won maam du ko xam du ko xam ngir ne amna luñ ci yok wala amna luñ ci wañi kon yunus sallallahu alayhi wasallam bam fe bay ko lim ñi baye won moy alquran ak sunna taraktum fiikum amrayni ma in tamassaktum lan tadillu ba'di kitabillahi wa sunnati bo ci jappé ba dajé ak mom elek yawmal qiyamati dina xam ne ki mi ngi japp ci lama ko baye wara xal bokk ci diko may sens lu mel nonu japp ci ndolle nit nga xam li ñi dolli won ci dina insa ji waye itam jappul ci li nga xamne dañ ko ci wañi waye dañ nga japp ci aslu bi nga xamne ci la insa nekkon te lolu mo dalon najashi lolu itam mo dañan salmanul farisi motax bañu dajé yunus sallallahu alayhi wasallam xamne ne ki yunus bi yalla la te lu mu yoro deug la motax itam lu adina metti met lu jafé jafé tar tar fexal japp ci diine comme nak ci yunus sallallahu alayhi wasallam japp won comme ni ngi ko waxe ci hadith muas ibn jabal hadith muawi bi moy ñi nga xamne ñi ngi japp ci lima nek tay man ak ay sama sahaba ridwanullahi alayhim ajmain bok na ci itam yalla da wonane ni yalla wax ci alquran khulqal insanu da'ifa do mo adam mindeef mu wig la ci mindeef yalla yi bala nga xamne mindeef mu wig la rek moy amna lu bari lo xamne ni yaram do mo adam atunu ko do mo adam tay waxuma la jinne waxuma malaika way amna jani waxana bu ko gison sax ci gent sax no la dess gudi gudi ko nelaw daf lay waxane amna faiblesse bu reey bu nek ci jëmmi do mo adam comme do mo adam mindeef mu tuti mu ñu ko wax yo mo koy mat muy affect jëm ji mu change système am bi yépp wala lu melni mat wala ay téñ day la fa doomu adama jëm ji ni mu wigé ak nu mu doyé dé yunus sa nu muy nek yonenté bako jibril feñu yaram bi attanu lolu ba da fa yegg yaram bi yépp am lu ci yegg melni ku bëgga tagok sago and ak lolu yépp daf lay won doyé di go xamni ci jëmmi doomu adama ko nu ko yalla waxé ci alcorane bok na ci itam li nga xamne nit ñepp dañ ko wara bayyi xel moy kenn man ta jubok yalla jubok say bokk yep lolu mom fo tollu fekke ba nga ne ci diine nga diko sorale bis bu la say bokk yep na ya bax xamane bo sagane baxulo fa yalla ndax yalla bokk na ci li ëpp lu muy natto ay doom adama moy natto la ay mbokk yo xamne dañuy outé yow ci diine lolu li ëpp ci yonenti yalla fofu la yalla jaar ak ñom ñi top yonenti itam fofu la yalla jaar ak ñom suba lolu tusur dafa bax nga xam ko diko sorale bo bo gisé abu wuté wala am nono nga xamné li ma li dafa normal té dafa wara am ndax yonenté muccin ci won kon man duma ci mucc ñaaral be itam diiné ji yalla waccé ku ci japp comme niko yalla waccé nga bëgg ci dundo bo sagané di nga am jëfé jëfé wala xarqati aduna lol ci fa nga dëkk wala nga gaday dem fenen waye fi nga dëkk dañ koy gis fi lu bari bari ci ay doomi réew mi amna ño xamne tay bo len gisee buñu nekké fenen bitim rew nañé nekké dundu sunna nañ koy jappé nañ ci yëngëto waya buñu délsé sen biir bokk rek commencé dé wañéku ndank par ndank
gis nañ fi ñu bari ño xamne jamono ñi nek ci rew tuwa bi sax fu melni Angleterre Amérique ma sha Allah ñu ngi doon gor gor ci sunna bu baax lañ xam ko bon sax fa lañ ko xamé waye ba ñëwé fi ci lañ yegg de delu gana ba fu ne bo leen xolé de sétu ñu dara kon jaxosok bokku bokku na ci li gëna gaaw ci maam ci maam gëna nit ci diinam jaxosok say bokku lolu motax nak do meuna ñaka jaxosok ñom waye tan nga xam fi ngay yëm ak ñom su gaday meuna am mo am wa su gaday man tamit nga xam li nga sekk ak ñom li yalla wax ci alquran was sahibhuma fid dunya ma'rufa andal ak ñom ci mbiri adina waye mbiri diin mom ya ne wattabi sabila man anaba ilayya sétal ku jëm ci yalla nga and waye bo ne samay bokk lañ luñu nekk ma nekk ci ñom wa sagane di nga ñak sa diine bala ngay genn adina kon yoy yeb bokk na ci nga xam ñu koy jangate ci ki bi te wara xali ko xamal lolu mas koy dund ndax fekkewul ben yonenté waye jang na ko ci téré ñak yi ne bepp yonenté bu yalla ma sa yonni lay sunnatullah fil ardi moy dana am jafé jafé ak mbokami motax mo yonenté sansam ne ko su fekké ne li nga wax ni deug la ne mom nga gis xamal ne bis dana jot ñu genn la makka gi ñaaral bi itam di nga am jafé jafé ak say bok dañ la nono yoy yep dundut ko fekkewul ko waye daf ko jang ci téré xam ko lool nak dimbe ni yonenté sansam nek tiñ bu am solo ci mom mu wajjal ko bala diir jot motax diir bu muy nek makka yep mi ngi don expect ni bis dana jot mu genn makka xamul kagn la ak fan la waye xamna lolou dana am woor nako na makka du fi de ndax ben ci waxi waraqa ji jange nako ci ñaaral bi tam xamna ni yonenti yalla ma sa yonni yep diko netti sen history ci alquran fu mel non fi len jaar motax fu mu ma sa tollu mi ngi don xaar ndigal ñew pour yalla jox ko ndigal ne ko gennal makka motax ba ki ñewé tuub amana kenn ci sahaba ku ma sa tera tuub lol daf ko wax ne ko genn delul nga dem ñibi sa kër nga xaar ma fa ba nga dégg ni genn na dëkk fu ma nekk nga fekk ma fa ba ma yebal tam saabe ni ñu dem habasha daf leen su ngeen démé ngeen xaar ma fa ba ngeen dégg ni genn na dëkk bi fu ma nekk ngeen fekk ma fa yoy yeb kon xamoon na dana genn dëkk mu ko doon waajal waye hadith bi bokk na ci hadith yi gëna am solo ci li nga xamni ci la wax yi tambalé feñ yonte bi sallallahu alaihi wasallam la ci jitu moy mbiri gënt wala ci la ci ñaka wacc moy sura bobu de suratul iqra nga xamne liko ci yalla digal moy demal jangi jibit bi war ci yegene jang bok na ci li gëna aw solo ci li moy jaamu yalla ndax lepp luy jaamu yalla ci xam xam lay wéré te xam xam yalla lim wax moy dañ koy jang ci ay téré dañ koy jang ci qalam iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam dañ koy téré diko jang ci téré kon lolu moy sunu hadithu tay bi téré bi nga xamne ci lañ nekk moy mukhtasar abdurrahman akhdari bi ngi nekk ci kitabus salat nekk ci fadailus salat buñ ne fadail daraja la bo xamne mo yees tuti sunna sunna bu ko fuqaha u waxe liñ ci nam buñ ne al fard wala wajib wala rukunu moy lo xamne ni kenn mané su koy baye ci julli julli ga wër dudut ma'mum mané s nako yenul jang al qur fatiha waye kudut ma'mum lepp li farata ci julli soko baye ben julli ga yaqku wala nga ramp nga sañ rak bu outal benen rak bu ñoo xamne ci nga koy remplacer buñ ne sunna rek nopi ci liñ ci nam moy lo xamne soko baye won ci julli gi dang ko meuna defer ak sujud sanwi amma buñ ne fadila wala fadail moy lo xamne ni soko defé julli gi dana gëna rafetal julli gi waye soko baye tam yaqut sa julli dara mina bokku na ci yoyu bi ci moy rafwan yadayni hinda takbiratul ihram yëkëti sa ñaari loxo ci kabaru armal bi hatta tuqabila al uzunaini bañu tollok ñaari nopp ya boy takbiratul ihram yëkëti nga yëkër sa wax allahu akbar yëkëti gogu nonu ngeenel la ci julli wala luñu sopp la ci julli li wax na bañu tollok ñaari nopp ya hadith ñewna ne bañu tollok ñaari mbagi al mankibaini hadith ñewna itam ne bañu tollok ñaari nopp yi Imam Nawawi rahmatullah alayhi ci jamo ñaara hadith ci sahih muslim bi ci sharabi mom daf ne takku ñere yi ñoy tolok mbagi ci tibarami ñoy tolok nopi ci kaw bo yëkëti sa loxo ni loxo itam ni lañ koy yëkëti day jublu qibla takku ñere ni lañ yëkëti loxo ah barami tolok nopi takku ñere tolok ñaari jankha yi lolu moy anami yëkëti loxo bi nga xamni ni mom lañu jangale waxuñ sanni loxo moy def ni rek ni de kenn duko def ni te kenn du def ni wala ni rek dedet yëkëti loxo lañ wax hatta tuqabila al uznayn ba mu tollok ñaari nopp yi ni mu tollok ñaari nopp yi ni ci yëkëti bi boy sujjo tam fo ngay tek sa loxo no lay tollok mom
lerat ci sunna ñi fe jëkëti loxo ñent place la bu ñëk bi moy ci takbiratul ihram bi ñaaral moy soyro soy dem de rukon ji ñettel moy boy sigé ci rukon ñentel bi moy bo joggé ci tayab dig bo joggé ci tayab dig nga jëm ci rakam ñettel fofu dañ fa jëkëti loxo nim ñëwé ci hadith imam bukhari ak muslim rahmatullah alayhima abdullah ibn umar ak abu humayd as-sa'idi net liko jilé ko ci kayfiyatu salati nabi sallallahu alayhi wasallam min yoni sansan dan na gis na yoni sansan muy yëkëti ay loxom ci takbiratul ihram ak ba mu toll ak ñaari jankaya ak bu rukon ji ak bu sigé ci rukon ak ñew na ci benen hadith min bu joggé ci tayab dig ibn umar lam ci tek moy ne wala yarfa'uhuma bayna as-sajdatayn sujood du ci daan yëkëti loxo buy dem de sujoodi ak buy jog ci sujood ne du ci daan yëkëti loxo ci benen riwaya bi nek bukhari daf ne hatta yuhadhi bihima furu' al-uzunay bamu tolok banqasi nopi lo nak li ëpp ci masab imam shafi ñam na lañuy wax moy nop comme ni muy wax ñoo ba tolok nopi ci kaw non waye ci hadith ibn umar daf ne hatta yuhadhi bihima aw yadayhi mankibay muy ñaari jankay lolou imam nawi def ngir jamo ñaari ahadisi ne ñaari jankay ak ñaari ki ñaari jankay moy tolo takku njarey ci baraw ñoy tolo nopp ye ci kaw non kon lolou moy lu ñak ci fadailus salati moy yekuti ñaar lo bu ñaaral moy khawlu rabbana walakal hamdu lil ma'mumi wal fazzi moy wa rabbana walakal hamdu ci ma'mum moy ki nek ci gannaaw imam wal fadhi ak kenn kuy julli lolou moy masab imam malik ñom imam du wax rabbana walakal hamd comme ni xone ma'mum du wax sami'a wal liman hamid lolou nak ñu ko jëlé ci hadith bo xone imam muslim moko netti yoni sans wax inama ajuna al imam li yutam bi fa idha kabbara fa kabbiru wa idha raka'a farka'u wa idha qala sami'a allah liman amida fa qulu rabbana walakal hamd ñom zahir hadith bobu lañ jël yoni sa sam imam dañ leen ko jox pour ngeen di ko roy su kabbare kabbar leen bu rukun rukun leen bu imam waxe sami allah liman wax lan rabbana wa lakal hamd ñom ni ñi dégg ci hadith moy imam moy wax a sami allah liman hamid ñi ci gënaam ñep rabbana wa lakal hamd lañ yi wax su fekke kenn ku julle mom day boole ñaar yeb boole gi ñew na ci hadith bo xam imam bukhari rahmatullah alayhi netil nako boole sami'a wa liman hamid aga wax rabbana wa lakal hamd ci hadith abi hurayra lolou nak amna ñu bari ci mazhab bi ñoo xamne lolou lañ tan ne imam man na boole ñaari ngir hadith bu mu naan iza min kan rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza qama min as-salati yukabbiru hina yaqumu suma yukabbiru hina yarku suma yaqulu sami'a wa liman hamid hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i ثم يقول وهو قائم ربنا ولك الحمد حديث بوب من سي امام بخاري رحمه الله عليه من يونس سام دا نوخ الله اكبر سي جوك موتا لي غنا سيو تي مس امام مالك موي نيوم بو دافي تايب ديغ بامو جيخ دا غاي جوك با تخاو غا دروخ الله اكبر لولو موم بو ني خوله تي جولي امنا ني بري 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 ньо خامن ني دنجي ديف نجومتي ma amne digeunte ma amne taxaw ak rot rukon fofu la allah akbar bi dekk waye ñu bari dañay dem ba rukon dara yu ba dara wax allah akbar rukon ay tasbiha lañ fay def waye kenn du wax allah akbar ñu bari tam dañu daanu ba sujood nga deg ñu dara wax allah akbar so bay ko ci ko ngay wacc ci ngay waccal ak allah akbar bi allah akbar dang ko jël ci anam bo xamne bala moy jeex fekk sa bob bi tege ci suuf waye do ñew ba sujood nga dara wax allah akbar legi su fekke da ngay jog bay ko ci tayab dig nga wara jog ci masab mari ñam da ngay jog ba taxaw nga dara wax allahu akbar way hadith imam bukhari ba may wax non may hadith abi hurayta bi ñam daf ne daan na wax allahu akbar hina yaqum jamono nga xane day jog buy jog ci tayab dig bi ci lay jogale allahu akbar rak yeb buy jog day joga allahu akbar mom ci digeenti yoy ci lay nek digeenti jog ak tok fofu lañu def allahu akbar te lolu mo wax ni ñew ci hadith imam muslim bi imam nawawi da wax fofu non kana yukabbiru hinda kulli qafdin wa rafhin da na wax allah akbar say muy jog wala say muy wacc lolou mo tombe ak lolou nonu lolou nak moy li nga xamne ñu bari ci mazhab bi lolou lañu leungal moy ne imam man na wax rabbana wa lakal hamd comme ni mu waxe sami comme ni ko ma'mum de waxe ma'mum da imam da wax sami'a wa liman hamid ba pare
semaine alif xamne fokoy waxe moy fi nga tambalé jox ci ru combe taxaw digënté bop ci lañu wax semaine alif xamne boy yëkëti sama bi ci ru combe bla ngay taxaw semaine alif xamne dafa wara jeex fogg non bo taxawé luñ fay wax rabbana wa lakal hamdu hamdan katiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahaqqu ma qala habdu kulna lakal abdu اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك جد بو سيغي تي كومبا تاخو لول غي فا واي كين دو سيغي با بارا دا واخ سمان الله لمان موتاخ مي ني دا نا واخ سمان الله سما يقول سمان الله لمان هين يرفع صلبه من الركوع جامني موي جوك باي كو جور كو جيم تاخو تي لي واخ سمان الله لمان مي دا بو تاخو با تاخو مو دا واخ ربنا ولك الحمد اندك ماما ييب ني واخ كو لول موي لي غنا سيو تي تام موم لا حديث دا با تي تام غير جامو نياار حديثي a jeufandiko ñaar yi mo gëna wër moy ni imam man na wax subhanahu wa ta'ala amida ma mo man na koy wax comme niko imam do waxe lolé ibnu hajar wax ci fathul bari ne at tasmi' dhikra an-nuhudi wa tahmid dhikra al-i'tidal neena subhanahu wa ta'ala amida mom ngay jogalé rabbana wa lakal hamdu mom ngay taxawé lolé ibnu hajar wax ci fathul bari te mo tombe bo la ñaar hadith yi non bob moy fadila ñettel bi ci fadailu salat bu ñaaral bi kon bu ñettel moy at-ta'minu wa amin ba'da al-fatiha lil-fadh wal-ma'mum ñu na wax amin ci gannaaw fatiha ci kenn kuy julli ak ma'mum mom itam ngeeneel la ci ngeeneel julli gi lolu moy li nga xamne moy li siiw ci mazhab bi te ñoom itam li ñi wax moy na amin imam du ko wax lolu hadith imam muslim bu ñaan idha qala al imam ghayru al maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin ñama hadith bobu lañ jël lolu moy mazhab malik bu imam waxe ghayru al maghdubi alayhim wala ad-dallin yeñ ci gëna ñaleen amin dama hadith bu leer mo ci ñaan sahih imam muslim motax ñam ci mazhab malik imam du wax amin ده دفن اذا قال امام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا امين ني نه ماموم ني نخ امين موتاخ نيم ني امام دو وخ امين او ولا الضالين لا ديغلو ماموم ني وخ امين نخ لا جيون زازا فان من وافق قوله قول الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبي امنا سي مذهب بي تا مبوكنا سي ييغا خانا موي روايه اهل المدينه عن مالك لول نين لا سي موي روايه ابن عبد الرحمن ابن قاسم عن مالك واي نيغا خانا نيو طالب مالك ني نيكو المدينه نيوم ني نيت جيلي سي مالك موي امام داي واخ امين تا داف كوي بيرل كوم نيكو مامومي دا واخي داكو بيرل لول احاديث وير نيونا سي متا بوك نا سي حديث يي نونو حديث بو خانا ابو هريره مكو نيت لي سي امام مسلم من اذا امن الامام فامنوا bu imam waxe amin ngeen wax amin fa inna man wafaqa ta'minu ta'minu malaik ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ibn shihab kene na ci borom xam xam mazhab magwi lol moy lim net ci jele ko ci mazhab bi te itam moy li nga xamne ni hadith mi ci bukhari wa muslim iza amana al imam fa aminu bi imam waxe amin wax len amin kon ñaar yep ron na donta li gëna siiw xamo comme ñun ni jange mazhab malik ben faron rek la danaka west africa gi ni commencé bo dé Maroc Algérie Libye Tunis Mauritanie ñew West Africa gi yépp ben faro lañuy jang ci mazhab Malik ak faro bu moy lan moy riwaya Abdurrahman riwaya Imam Sahnun an Abdurrahman ibn Qasim al-Misri mom lañuy jang Malik dafa am different ay talibam yo xamni bo xolé kenn ku ci ñom la mu netti utena moroma waye ki ci gën xamni ni moy bo ñi jital ci muhaqiquna ci mazhab bi moy ku melni ki ibn abdul barri al andalusi amna téré mbo xam ngi ko bind al kafi fi fiqh ahli al madina ak ben bu ñi tudde al istiskar fi fiqh al yani mun ko mom téré bobu yamul sax ci mazhab bi rek mazahib yep la ci dajale al istiskar mun ko don sharu muwatta bok na ci itam mu melni tamhid ibn abd al barri bi ci tere ci gëna mag koko li gëna boy set ci mazhab bi nga xamne ni moy gëna top waxe malik ak li depp ak dalil bok na ci ibn abd al barri bok na ci tam qadi abd al wahhab al baghdadi limu bind ci mazhab bi ak nim ko bindé xamuñ kenn ko ci bindé mo bind talqin
bind al maona bind itam amna tire bu ñe tuddé may faté tour moy tire bu docteur mbay ko don défé mas magistéram bi limu bind ci masab bi ñu ko bindé ci marhal bu nek level ba ton dafa bindal tire bo xam ni masab bi la muy riwaya wa baghdad jëlé ci malik waye bo xolé mom ci bindam mo gëna depo ak dalil yi gëna bari bari ci yeneen masab bi bok na ci masab anul madina moy talibé mar yi nga xam ñom dañé dessal bi madina amna ci yeneen talibé yo xamné ci misriyen yi ñu outé ibn abdurrahman ibn qasim ya bok na ci ki ci gëna siiw moy abdullah ibn wahb al misri nek ci serigne imam bukhari yi gëna mak bok na ci abdullah ibn yusuf at tunaisi bok na ci itam ak ño xamné ci serigne imam bukhari lañ bok ñoñu bo xolé sen madhhab bi li net li jëlé ci malik mo gënaay depo ak dalil toujours ñen ni mo gëna depo ak dalil mata ibn abdul barri ak ibn al arabi al maliki al andalusi ibn al arabi al qurtubi mom danaka ci madhhab bi bo xolé limuy top dalil mo upp limuy top yenn fatwa yi nga xamne borom xonko bi doon def te bo xolé ibn imam qurtubi ci tafsiram bi nga xamne mu ko tafsir ci ki itam ci lu mënon ci la upp lu muy jeng jëm kon ngeneelu ñettel bi ci julli moy wax amin ibn abdul bari day wax ne qawl al jumhur al ilm yaqul al imam amin kama yaqulha al munfarid wal ma'mum ne lol moy jumhur al ilm dañ wax moy imam day wax amin comme niko kenn wala ma'mum di waxe neena wa huwa qawl malik lol moy waxi malik fi riwayati madaniyina ci riwaya bi xan wa madina mom lañ soro jele ci mom te ibn majishun ak mutarrif ak abu musab ak ibn nafi' ñoom itam ci borom xam ko mazhab yu magila lolu moy liñu solo jele ko ci malik lolu moy netti ibn abdul barri muy netti ci tire mom de istiskar ci xaj bu ñeek bi amma wa rabbana wa lakal hamdu ñaar riwaya ñew na ci wala ñett allahumma rabbana wa lakal hamdu rabbana wa lakal hamdu rabbana lakal hamdu ñett yoy yep hadith ñal way bi ci gëna wër nek ci bukhari muslim moy rabbana wa lakal hamdu bi isbatil wa'i rabbana wa lakal hamdu moy bi gëna wër ci wax joju nonu amna nak ñi wax rabbana lak alhamdu bi ñi hasaf wa gi lolu ñew na ci sahih abi awana wax na ñi hasaf rabbana lak alhamdu ci bo dem tire askar ñu yeb dañuy bindé wa bu ñu xolé min haysu sanad ci sanad bi yi ci gëna wër moy nek ci bukhari muslim moy baye allahumma gi sahal wa gi rabbana wa lak alhamdu bok na ci ngeeneeli ñettel bi ci ngeeneeli julli moy at tasbih fi ruku'i was sujud wa subhana rabbiyal azim ci ruku' wala subhana rabbiyal a'la ci sujud wala subhuhu qudus rabbul malaikati waru wa subhana sil jabarut wal malaik wal kibriya wal azama ci ruku sujud bore tasbih ci ruku ak sujud moy bobu ñi bari ci fuqaha mom lañu gëna sopp ngir hadith bo xam malik netti nako ci muwatta ak abu daud ak tirmidhi ak imam nasa'i sen sunani moy hadithu bokkane yoni sa sam day wax nan mo hadithu hudhaifah ibn yamani mina julina ak yoni bi sallallahu alaihi wasallam ma de ko ci ruko moy wax nan subhana rabbiyal azim salasa marrat net yon wa fi sujudihi ma de ko subhana rabbiyal a'la yoy li upp ci fuqaha yi mom lañu gëna tan de ko wax ci ruko sujud ngir bo deme ci tafsir qur'an yeb buñuy tafsir aya bu ne suratul waqi'a fasabbih bismi rabbikal azim dañu wax daan ko def fi sujud fi ruku'i buñu wax liko yalla sabbih isma rabbikal a'la ñi def ko daan def ci sujudami ngir imam ne ma boole ñaari aya yoy nonu motax li upp lim daan def ci ruku' sujud ñi ne mo ñaari askar yoy nonu subhana rabbil azim ci ruku' subhana rabbil a'la ci sujud and ak hadith buñu say imam muslim rahmatullahi alayhi min yonte bi sansam ci mujj ak dundam te moy wer yu mujj ci dundam li upp ci lim daan wax ci sujud ak rukun moy subhanakallah wa hamdaka subhanakallah wa hamdaka allahumma ighfir li subhanakallah wa hamdaka allahumma ighfir li daan nako wax ngir jeffe wax yalla jum ko nako fasabbih bismi rabbikal azim fasabbih bismi rabbika fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba ne ngir jeffe ay bob non motax mu daan jëfëndiko siixa bobu ci mujj ak dunda way ci wéru mujj ci dunda la subhanakallah wa anaka astaghfiruka wa atubu ilayk subhanakallah wa anaka astaghfiruka wa atubu ilayk bo bok na ci askarim daan wax ci rukun ak sujud
ci wér yu mujj ci ak dundam ndax aya bobu non soura bobu fim wacce mi ngi wacce wér mujj ci dundak yunus sallallahu alaihi wasallam bok na ci itam ci hadith bobu ñu na wax legi ñu bari ci borom xam xam bi déggé nañ ci né rukku ak sujood yépp manes na fé ñaan ndax yoy ñaan la wastaghfiru astaghfiru wa tubu ilayk lolu ñaan la and ak hadith bo xam ni say imam muslim rahmatullahi alayhi ak sunan imam nasa'i mu hadith ibn abbas radiyallahu ta'ala yunus samine yalla terena may jang alquran suma rukun ak suma sujudi allah ala wa inni nuhitu an aqra alqurana raki'an aw sajidan dañ ma tere may jang alquran ci rukun ak sujud mina fa amma rukun fa azimu fihi rabbi rukun dañ fi wax ay subhana rabbil azimi ak yoy lu melni subhana si jabrut wal malakut wal kibriya wal azama subhanaka yoy la am faral da wax ci rukun li gëna bari hadith ibn abbas bu nek ci say imam muslim ak sunan imam nasa'i min as-sujud fa amma as-sujud fajtahidu fi du'a fa qam min an yustajab lakum min ruku min as-sujud de len gor gorlu ci ñaan te am yaakar ñu nangul len sen ñaan lolu moy tolok la yalla wax fa ci ayawana fasjud wasjud waqtarib wasjud waqtarib del sujud di jege jege su borom am na ñoo xal ci ay bob ak hadith bi ci lañu sukkandiko mo mata li gëna bari ci walu ñaan ñom ci sujud lañ koy jaglé ngir hadith bi dafa taqayru kon ak sujud ne fa amaru kon fa azimu fihi rabbi wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qam min an yustajab lakum mota ko mel sheikh ibn taymi rahmatullah day wax ne ñaan yi rot ci l'islam yépp ci bi julli lañ koy def mom yene say wax ne pour rotut ne yoni bi sallallahu alayhi wasallam da na ñaan ci gannaaw julli ti yow nak dagan na waye nekku na sunna so xamne ni daf ko daan def na say julli opéré tok di ñaan lool bokku won ci sunna am day wax ne oute ñun nak comme li ëpp sunu ñaan buñu julli opéré ne imam joxel ñaan kene koy def ñaan wala ñi nek ci ñi nek lool mom bokku ci sunna mom julli opéré imam doxay dog ñaan ñi ñaan lool du l'islam te yow ku fi am sa soxla bo opéré man nga ñaan mom day wax ne sa salatul istikhara ñaan gogu ci biir sujud la jam ko fu mo gën la lay ñu téwé da wax bo sujudé ci la sujud bi ra nga jox fu nga jang ñaan salatul istikhara gi néna su fekké né hadith jaabu dafa leer xamna hadith bob mom mom da na war yeen sa kala ya do fi duburi kullu salatin dubur buñ ko waxé néna tekki wu né moy afta julli waye moy ci last julli ga mo tamina soko man tax ci sujud bi nga di ko wax ci last tahiyya bi so jangé mo tax ci hadith bi on roy bi daf na su ngeen jangé tahiyya ba mu jeex ngeen ki ngeen ñaan ma tayassar ngeen ñaan lu ngeen bëgg ñaan ci maam ci gëna tahiyya bu mu jeexé mo tax da wax mom li ëpp ci ñaan fofu lañ koy def tew nak ñaan ci gëna juri dagan na waye na nek anam bo xam dañ ko joxé dogu ñaan ñepp boy diko ñaan ci rukun dal ak sabbal ci rukun sujud li ëpp ci fuqaha ilah ñom loolu lañ jël ngir ayawu na ci waqi'a ak ayawu ni suratul a'la and ak hadith huzayfa bi nek ci muwatta imam malik ak sunan imam abi daud ak nasa'i ak tirmidhi ak ibn majah ñoma motax ci rukun sujud tasbihat yo lañ fefral def loolu ibn qayyim do wax ci zadul mi'ad mine li gëna neew ci li ñu wax ci rukun sujud moy subhan rabbil azim ñett yoon ci rukun subhan rabbil ala ñett yoon tew nak lo neex nga dem ba fuk ak nangam ba lu la neex guday mo amul fu mu yem xana fu la neex nga manako waye la ci gëna neew moy ñett yoon ñu fay wax non waye daf ko sukkande ko ci hadith bo xamne dafa am ku doon ñaan rasulullah sallallahu alaihi wasallam da jangal ko ne ñaan lu ko ubi mu tam mu gaaw moy da nga sabar turi yalla be bari nga julli ci yonente bi den so julle ci yonente bi bari nga soga ñaan sa soxla mu ne yalla na ko tamul so ngir lolu ci la wax ne magi so julle be bari di julli ci yonente bi dama sax any formula bu ñu jël so way man suma wax rek moy lu gata la won mané ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam mom mo ndika woné julli té mom saxut né julli na won julli bu façon bo wonum so lan moy advice bi cause mom lu wax da ko tégué ci hadith bu wër né mom dafa gis né dal fay dañoo julli ci yonenté bari soga ñaan soxla té mom lool moy tax muy tokul def ñu lim wax non da hadith mom wër mo ci ñaw yonenté sallallahu alayhi wasallam gis na waji ñaan santul yalla tagul yalla julli ci yonentou sallallahu alayhi wasallam dafa commencé ñaan mi ne ki dafa yakamti ak ñaanam
manam melni koy dug ci neeg yakamte dug ubuy lo buntu nga jomb fenc bi ci pelu lu mel non lay niru waye ne fep fay dem fu neek amna buntu ñaan li ci gëna am solo moy ubbe ko tag yalla bak yalla kañ ko lo upp ci ñaan yu sansam lo quran ubbe lool nak le ca gën ci li ñuy tagge yalla diko bakke yalla moy ayatul kursi ndax melokan yalla do nga mo ci nek tiewut amna yoon sansa dum daan waxna ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik lo daan nak wax diko bakke yalla diko kagne yalla suy dug ci yimena ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik li ci gëna am sawra moy lepp loy dug ci l'islam nga ubbe ko sante yalla julli ci entou sallallahu alaihi wasallam lolu hadith wer ñew na ci kutubu sunani da wayne mbir mu ci nek buñ ko ubbe sante yalla dugu jënd mbir mu dog la wala mbir mu jassam la kon lepp loy dugu rawat na ci lu melni ñaan ñi nga sante yalla julli jënd sante yalla julli jënd nak ba waxna alhamdullilah wassalatu wassalam doyna sekk wayen amma nak ci kayfe buñ koy defé ni mom du l'islam mom du sunna mom kayfe buñ koy defé ni ndax l'islam mom tam jëmmi santane gi do nga doyut kana bo ci amé ndigal lu bay ko ci yalla l'islam dafa soxla kayfi bu wer bay ko ci yunus sallallahu alaihi wasallam waye jëmmine santane bi ñono do nga ne sante yalla julli ci yunus bi ci koy ñaan lolu doyut ci nga man koy jëfé lool nga xam kayfi bu wer bo xamne ni rodna bay ko ci ki yalla yoni won mu graan defé non te mom bu graan defi tam ñu graan defé moy kenn ku ne soy ñaan ñaan mom jamaa'iyan lo rotu ci sax ci sunna lañuy wax na rotu ci sunna ñaan go xamne mbolam yeñ ñoo ci and ni deet yoon sa sa yu ko ran def rek moy ci yenn lu melni ki julik ñaan ndox ak yu mel non julim nan def da ñaan yu may sa way wa lu melni qunut ak yu mel non waye bu ñaan ordinaire ni kenn ko nga ñaanal sa bop rek yalla li wax mom wer na waye nak ci anam bi mu ko waxe mom wer ci sunna ci sun bu juromel bi ci ngeeneli julli taam ni wadiya bu ngeneel bi ci juroom moy tarwilul qira'a fi subh wa dhuhr moy guddal jang ci gannaaw fatiha nga guddal jang julik suba ak julik tisbar wa taqsiruha gattal jang ya fil asr wal maghrib wa tawassuta ak digdomal jang fina sha ci gey lol itam ñu xolé ahadisi bari ñew nañ ci da wone yunus sansam li eppon ci julli subam daf daan jang sura yo xamne ni dañe nek tiwalul mufassal tiwal mufassal mo xam ay sura wala ay aya way lu tolok ñaari safa wala ñaari safa ak half lu tolok rubu ci qur'an sura yi non la faral de gëna jang julik suba ak julik sibar am ma lu melni julik takusan ak julik timis li upp ci lim ci daan jang lu tolok juromi line buñu xolé ci kamil malik fahad bi ni sura yi tolok juromi line wala jurom ben line mom la ci daan jang commencé wa duha jam suf mo uppan ci li moy julle ci julik timis ak julik gay ak julik takusan kon yone sansan julik timis ak julik takusan lim ci dan jang ci sura li ci gëna bari du dan passer juromi layen jurom ben layen ci kamil malik fahad bi ni julik gay lim ci dan jang li gëna bari du passer ten layen jurom ñetti layen yoy non julik gay moy lu tollo ko wasma wa tariq sabbih isma rabbikal aala ak yoy ak watini wa shamti wa duhaha té mo ñëw ci hadith muas ibn jawad bobu non bo muas julli yunus sallam gay déluk sen koñ jité gay da jang suratul baqara yunus sallam ne ko boy julli nit ñi loolu mom ci ñëpp lañ ko sopp ay rawat na ci imam imam mom lu ko yunus sallam waxon ne bo nekké imam ni mu mel dafa mel nga nekk driver rek driver bokku da nga bo nekké driver taxi bokku da driver private ma driver taxi ma passager ñoo lay contrôle da ngay dawé ñom ñu bëgg nga dawé waye nekul ya dawé ni nga bo nek sa private yo kenn ya ci nek lu ñu nga dawé lool moy soy julli yo kenn fu la ñu nga jang ñu nga jang waye bo jité ay nit nit ñi ñoo lay teunk yunus sa wax na inna min wara'ikum ma ma ad-da'if wal marid wa sal haja wa saghir wal kabir fi sin am na ñu nek sa gana ñu febar am na ñu fi nek ñi ay borom soxlo yakamti am na ñu fi nek ay ndaw am na ñu fi nek ñi wëredi am na ñu fi nek ay mag motax bo xasse jite aw nit nekku na fula neex nga jang wala nula neex ngay jange dañ lay teunk lolou motax fuqaha yeb ñom buñu jang lu dañ wax ne ci jilik suba ak jilik tisbar li ci gën moy jang sura yi nekk ci tiwal mufassal amma jilik gay li ci gën moy jang awsatul mufassal ñi koy teunké ci tiwal mufassal moy commencé lu melni ki bari hujurat
ñoo ba ci won nasiati awsatul mufassal moy commencé en abasa ba wa duha qisar al mufassal moy commencé wa duha jamnasi ayu tolno wala soori tolno mom lañ bay ñi di ko jang ci julli yoy rawat ne so nekke imam nga xane da nga jita aw nit yoy nak tiaw yoni sallam werna ne julli timis commencé na suratu araf di ko jang ma amne julli ti ma amne suratu mu'minuna jang na ko ci julli timis xaj tak ma tambali ko ba mu sori wa yoy yep luñu duñ ko tuddé sunna nuñ koy tuddé moy wané daganna maam daganna nga genn li nga xamné moy luñ sopp dem def lenen wa and ak né ci l'islam li gëna bur buñ na nangam daganna baye gëmo gën kumu neeng kabar timis nga jang faaté bama jeex nga tek ci qad sami'a Allah sati yasin te li nga def daganna mom kën la wax li nga def baxut wa amna lu ko gën dañuy wax naka no itam kumu neex comme té li xew suñu juma yi gis imam bo xana day kabar ma day taxaw di khutba maam 30 minutes su pare jang faati ak ikhlas ak li ila fi quraish lim def daganna da way dulu gën te itam nu muy tektale moy xamu diine yoni sans da na wax na bokku na ci xam diine gattal khutba guddal julli juma ya julli juma gattal khutba guddal julli ga lolu yoni sansam daan def te julli yam daan guddal duran passé juma munafiqun suratul a'la suratul ghashiya yele ci daan faral la jang julli juma kon da nga deg ne rak bu and ak soore nu muy mantal khutba ga koy gëna gatt khutba ak yoonte sansam duran passé ay 15 minutes ay 17 minutes yoy bokoy buñ koy takal nonu daan tollu way nak daan na wax jo xana buñ waxe nit ñi xamne waxna and ak ne nak leneen dagan na mom waye la gën mom fuqaha ñom buñ waxtu sunne li lañ sopp moy dañe buñ dajale ay ñew yeb ak ahadisi seen li nga xamne mom lañ sopp mom lañ wax ne li moy sunne li lañ ñu sopp la ja dess nak dañ koy ub muy buntu bo xana dagan na ci ko xana man goy tam lo neexe nga def ko kon ngeene li dess na waye waxtu bi dafa jeex tawaf bo ben timi jamaano ñaan ci yalla def ci ndegato def ko ci ñew ma zalika allah wa allahumma salli ala muhammad wa sallim